بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يمل بالصوابح الآلاه ويتفضل بجسيل الفضل والعطاء على عباده سعداء الذين ألحمهم ذكره ووفقهم إلى شكره وعفظهم من عصيانه ومخالفة أمره والصلاة والسلام على مسك الختام وبذل التمام ومسباء الظلام سيدنا محمد وآله وورثته نجوم الهداية وكواكب العناية وكل من دعا إلى هديهم أو تمسك بأوامرهم أو سعى إلى رحابهم إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen waa Majmua bi yëpp di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Mbacke Diop bi nga xam ni moo koy coordonné leen jégalu ci dog-dog bi waaye ci ndigalul maam Cheikh Mbacke ak ci ndigalul Serigne Malick Mbaye boole moom mi nga xam ne moo ne ci boppu Jamiyatu Salaam mu mel ni anwaan bi li nu bind ci at-tasawuf inda Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu doon laaj Cheikh Ahmadou Bamba noo dëggee tasawuf nu diglu mu wax nu lim dëggee tasawuf ci biir njàngale moomu nag yu bari da cay feeñ yu tombe ak jamono ji nga xam ni noo ngi koy dund ba tax ngeen ubbi Majmua bii ngir am semaine boo xam ni da ngeen di feeñal bu baax a baax kuréel yi nga xam ni moo am ci biir lislaam ñëw ba Sénégal tasawuf bokk ci siya bokk ci waaye wahabiya bokk ci ni ñu nekk ci biir réew mi ak fi jamono toll léegi kenn ku ci nekk fa nga teg sa moroom ci pas-pasam ak la nga doyloo ci moom yooyu yu mat di waxtaane la ndax ñu bokk luñ mënta séddoo muy réew mi mën na koo séddoo ñu bokk luñ mënta séddoo muy diine ji mën na ko séddoo ñooñu dañoo war a fexe ba yañ mën a maslaa ñu maslaa ca ya ca des ku ne doxal ko sa bopp waaye loolu bu benn kuréel bi taxawee ni du fi amee mbokk yi kon kuréel booba ma ngay yee fitna te laana allahu man ay xasal fitna ñu ngi leen déggulu ci dog-dog yooyu tasawuf bu fekkee ni daa nekk benn xaaj ci diine alayhi salaam bi mu fi jógee jamonoy saxaaba yi ba ci taabiina yi ci lañ tàmbalee gis ñi ñuy wax alfuqaha ci la ñuy soog a gis almuhaddisuuna ci la ñuy soog a gisee alfuqaha wu ñii nga xam ni ñoo géeju lool ci xam-xamu fiqh di ci liggéey nag ndax booba gis nañ ni jamono soxla na lool ay boroom xam-xam yu dégg fiqh ngir ñu delloo siwaat nag njàngalem yonent bi alayhi wasalaam am ñu fes lool ci wàllu googu ñu leen di wooye alfuqaha am ñu fes lool ci wàllu taawil alquran dégg alquran def sinbaat ci alquran ak la mu laaj lépp ñu leen di wooye almufassiruna am ci ñoo xam ne ci wàllu xadis almuhaddisuuna ñoom lépp luy xadis wutal ko ay istilaaxaat yiñ ci doon dugal te bokk ci yi ñu sos ak mawduaat yi yépp ñu tàqatle ko wutal ko benn usloob buñ ciy duggee ngir nga mën a géeju ci xadis yu wér yi xàmmee xadis yu wérul yi almutakallimuun ahlul kalaam ñoom it ñi jàngale wàllu lu jëm ci wàllu pas-pas yi yépp tasawuf nag doon li nga xam ni tàggat bakkan bi ba jëmm ji ginnaaw bu mu gëmee yàlla di appliquer sariya waaye lépp mu koy def ngir yàlla waaye mu koy def ci defin wu rafet kon loolu mënut a ñàkk ci diine ñeent ñi ma wax ñi ñépp benn mënu cee ñàkk ci diine te ñeenti xam-xam yooyu yépp wala bal ci diine moo daje nag nekk lislaam tasawuf nag buñ ko xoolee dëgg moom mooy al ihsaan di xaaju ñetteel bi ci lislaam nga xam ni ginnaaw bu jaam bi gëmee bay jaamu suñu boroom subhaanahu wa taala
bu amul ihsaan mooy tax du mën a def lu dëppoo ak li sunu borom santaane dëgg-dëgg du am ay jeexital yoo xam ni boo ko xoolee xam ni kii li muy def jeexital na ci moom muy jaamu yàlla gi du mën a jeexital ci nit ñi ba nit ñi xemmam jaamu yàlla gi muy def ba mën a roy ci moom bu amul ihsaan moom ci boppam du mën a yëg xalaawatul ibaada maanaam cafkal jaamu yàlla gi déedéet moom ci boppam du mën a am al unsu du mën a wékki lu ko sunu borom subhanahu wa taala moom ci boppam day jàpp ndi jamono lool toujours matériel di ko dominer wàllu am wàllu àdduna di ko dominer bu baax a baax ndax lan tàggatuwul bu baax a baax ba am ndëgër laay bu wér ci pas-pas ba mën a jàmmaarloo ak lii nga xam ne mooy wàllu matériel ruuxam du mën a dominer mukk li nga xam ne mooy wàllu matériel léegi nag kon naka la ñuy jàngate ba indi xam-xam boo xam ni mooy xam-xam bi mën a tàggat nit ba nit ki mel ni nga xam ni moom la saxaaba ya meloon ba alayhi salaam wax leen ni leen yéen nii ngeen di mel ci bu ngeen toogee fi man day bu ngeen ko doon man wéyal di ngeen mujj di saafante ak malaayka yi ci xisab Hansala boobu nga xam ne moo waxoon Ababakar ni ko mën naa fekk laa ndax su ma toogee fi moom alayhi salaatu wasalaam li may yëg ak li may dund waaye bu ma demee ci marché bi ak ci njaboot gi rek mel na leen kon damaa naa fekk waaye kon ndekete kon nit dina mel noo xam ni xëy ba melokaanam xaalam day jeexital ci kiy toog ak moom rek di diglu ay waxam di xool ay jëfam di xool melokaanam bu fekkee xam-xamu fekk fuqahaa yi ñoom ñooy jàngal nit ñi bañ xam yi dagan ak yi xaraam li laab ak li laabul indi àqi jabar ak àqi jëkkër ba mu leer nañ tasawuf mooy ñëw ngir defal xol ak yar jikko yi ba nit ki doon nit koo xam ni day mel ni suuf day kenn ku ci nekk loo soxla ñëw def ko ci kawam waaye saa yoo gasee ci biir rek fekk muy suuf bu ñu agsee foo xam nag ni ñun ñëpp di wax di jëmale ci défendre tasawuf ñii défendre chia ñii défendre ak wahabiya ñëpp di ay doomu Sénégal xamante mbokk yi waxante dëgg jot na nag danoo seetlu ni ci quart de siècle bii ñu ne muy ñaar fukki at ak juróom yii ci la ak jéggi dayoo amee goo xam ni mi ngi ràññikoo ci yenn membre yoo xam ni ñu ngi bokkoon ci alfalaah am na ci mbokk moo xam ni maa ngi ak ay kasetam fii mawdu bi keroog bi muy def waxtaan bi ñu ko santoon moom mbokk moomu mi ngi sant aaw dani mi ngi fas yéene wax ak jullit yi waaye waxul ak ñi bokk ci tariixa yi ndax ñooña ay majjoos ñoo sos seen tariixa yi loolu la wax biñ demee ba am fukki at ak nangam dégg naa ko mu changé moom discours am moom mbokk moomu te mi ngi dund ba léegi loolu nag bu demee ba am ci am réew te mu doon loo xam ni ki sos tariqa tijaan xam nañ ko ñun ñëpp ki sos tariqa xaadir ñu xam ko ki sos tariqa murid ñu xam ko tariqa laay ñu xam ko nga wax ni yow waxoo ak ñooñu ndax tariqa yooyu ay majjus ñoo leen sos loolu bokk yëpp na waaye ñi leen jongati nag mooy maas gu bees gii nga xam ni am nay mag am nay ndaw am na ñu bari ay diplôme am na ñu mel ni man ñu dem nag ba seen raxas nag di bëgg a fukk ndab war nañ leen a wax nag ni leen arrêté nit bu xamul suur naa dañuy jàpp loxoom ci wàllu communication ak ci wàllu moyens yi nga xam ni ahlu tasawuf yàlla dénk na leen ko ak ay boroomi xam-xam lu mag ñi ràcc jàmm waaye ndaw ñi jànkonteel li ñuy jànkonteel ci biir penc mi ak yeneen mbokk yi xëy bokkuñ ci ahlu tasawuf di ko wax mag ñi ak dina ko wax nun ñi
loolu bu ngeen ci wootee ngir ñu war cee waxtaan ngir ñu jàppalante ci noonu dinañ ci sawar mbokk yi boo gisee lu indi tam bi mooy njàngale mi mawdu la boo xam ne dañ koy tàmbali tey jii rek fan yi bu ñu amee jot ñëwaat continuer ko ndax dafa gudd ci ngay gisee ni noonu gi nga xëy am na lu fi yàggale ndax bi Cheikh Ahmad Bamba bind bay tudd ñi nga xam ni dañoo ŋàññi tasawuf ndax nangam dañoo bañ tasawuf ndax nangam mbubb moomee mën nga ko sola tey jii ay jëmm yoo xam ne ñi nga fi te ba ko Sëñ Tuubaa bind booba ñoom juddooguñu kon nga xam ne tasawuf yàgg nañ ko ŋàññ waaye méthode bii ñu koy ŋàññe léegi nga xam ni ku diglu di nga dégg ku diglu di nga dégg xool gis mu gaaw trop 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 li yàq réew yu bare bari mooy dañoo seetaan ba mbir yi ëpp loxo population bu mujj na wàllu pas-pas boo ci attaqué nit ki boo delluwul ginnaaw day mujj rek moom mu jaay la ba kanam te foofu la gaa yi laal fi ñu toll nii foofu la gaa yi laal. Cheikh Ahmadou Bamba moom bi mu jàngale tasawuf dafa wax ni tasawuf lu benn car rek booy jël bàyyi yi ci des ndax waman tafaqaha bila tasawufin fa soo tafasuqin sarihin faarifi ku jàng rek fiq yem ci fiq rek sànni fële tasawuf muy ihsaan nee na yow jàppal ni faasix nga mooy ku génn topp nga waman yakun bi aksi sa fa innahu ila tasanduxin amalu sha'nahu ku def safaan ba yam ci tasawuf rek sànni fiq fële sariya fële nee na yoway sindiix mooy kuy feeñal ak njulit nëbbu kéefar ñaar ñi benn baaxu ci gis nga kon waman li fiqihi wa tasawufi jamaa fa huwa allati xaqun lahu an yutbaa waman jamaa tasawuf li fiqi ku boole tasawuf ak fiq mooy ku boole sariya gis nga ko ak aqiqa nee na kooku dëgg lam topp moo mat a topp kooka la ñu war a topp nag waaw kon est ce que yow mi nekk ci tasawuf yow it sañ ngaa sànni dara ci sariya Sëriñ Tuubaa waxuloo ko de waaw yow mi ni nekkoo ci tasawuf ndax sañ ngaa sànni dara ci sariya njàngalewul loolu comme yàgg nañu fee jaar indi lan mooy usulu tasawuf yim wax ni mooy ay usulam yan mooy ay aadaabam tey dañuy ñëw wane kan mooy suufi bi mbokk mi te wala alazim bu ñu delluwaatee ci ñi ñu jëkk ràññi ci wàllu bindkat yi ñu taalif ci wàllu tasawuf ku mel ni borom téere bi mooy Luma te ñu ñëwoon ci ay yoon man ak oustaz Kama te dañ ñëwaat insha allahu muy Abu Sarraj at-Tusi nga xam ni ginnaaw Junayd di école bu mag boobu mooy beneen école bi nga xam ni moo ñëw jamono yi muy bind fekk fi nu toll tey jii man nga ni moom tolloon na fu mel noonu ci war a wax jamono ni leen yi ngeen di waxal tasawuf waxalu ko boppam bokku ci wax ak ñi ne ci tasawuf te la ñuy appliquer tasawuf waxu ko mu leen li ngeen di def bokku ci tasawuf yiñ ci bëgg a génne tam bokk ci mu leer la ko ci téere boobu daanaka kum bi daal fokk rek même boo ko tuddulit maanawiyan di nga delluwaat ci téere boobu indi ci ay maraaja yoo xam ni ku jàng téere ba dina xam ni li nga wax nii ma nga ci téere boobu waaw lu tax duñ dellu ci téere yu mel noonu waaye dañuy yam ci Samba Ndior Ndaay mi ngi gis rek ci mbedd mi la muy def nga copier la ca bon lépp foto ko indi ko teg ko ci taabal ji wane ni lii mooy tasawuf di ci xar sa tàngub tuba yi bu ñu demee nag ba nun noog chia yi amul lu benn problème comme ñu bokk ndey ak baay kenn mus ko xalaat ñu bëgg fee indi lu mel noona bu boobaa nag man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadihi wa in lam yastati fa bi lisaanihi wa in lam yastati fa bi xalbihi wa dalika ad'afu al iman jot na muy taxyirul munkar ci méthode bi
ci dayo bi nga xam ni kenn ku ci nekk war ngaa mën a jóg nga def ko nga dindi munkar boobu nag ñoo ngi toll ci war a wax waaye am lenn loo xam ni am nañ ca benn ibar boo xee war nañ caa mën a wax te mooy ci fànn bii nuy waxe mbokk Sëñ Tuubaa daa waxal boppam mu ni wa xaasilu suufi yu ilmun wala boog aalimun amil bi ilmihi haqiqatan dëgg-dëgg daal nee na suufi bi mooy boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam dëgg jëfe ga te du jeng mbokk yi noonu suufi yaa ngi koy am nañ problème de waaw wa xaasilu suufi yu aalimun amil bi ilmihi haqiqatan walam yamil sama classe gi bari na ñuy jàng de te man de jàpp naa ne ab suufi yu la ndax maa ngi ci yoon wi yéena ma mën a siise kon ku melul nii doob suufi yu waaw pourtant boo demee ci ñi ñuy wooye ay wahabiya boo demee ci chia yi boo demee ci ñeneen ñuy wooye ñeneen ñoom kii lañ jàpp di moo lu jullit mooy aalimun amil bi ilmihi haqiqatan walam yamil waaw kon nun noo bokk luñ wax wala bokk ñi ragal yàlla ci suñuy boroomi xam-xam bu ñu bindee boo demee ñoo bokk lu ñuy bind léegi nag bi nit ki melee noonu am na xam-xam mooy kon jàng na diine mi ngi koy jëfe waaye jëfe ga du ca yokk du ca wàññi da caa sax dàkk nag muy walam yàmmil du jàng fa saara day mujj saafiyan sell lool set wicc am insaaf minal aqdaar yi ci lépp luy ay nax lépp luy ay bon bu boobaa nag mumtali al xal bi xol ba day fees del minal anwaar yi ci ay leer xam nga boo gisee nga mën a daggu saaga ab sëriñ ab sëtam gis téere ba ni ceel man koo faj bu baax a baax mën a yebal ay nit ñu fajal ko seen bopp mën a jaar ci état ñu faj ko mu ni cell ko di yéen ñaar ñi bokku leen war ngeen a xoolaat seen xol yi xam ne yéen ñi bokku leen am na defaru goo xam ne bu ko ab xol defaroo day xam ni yow mi jël or jël ko denc ko di ko jariñoo waa ji wax ni yow aw xandeer nga yor këriñ nga yor te mu bir la ni or nga yor mbokk yi kooku daanaka da nga koy reetaan rek foofu la mag ñi toll ak gaay yii mbokk yi kon bi nit ki doone am xam sariya di ko jëfe te du jàng nag de am insaaf boobu sëñ bi wax ba xol bi am anwaar yooyu bu boobaa nag da ngay gis nag munqati'an li rabbihi min al bashar musawiyan diinara aynin bil madar mu daal di nag dog digganteem ak nit ñi ngir jokk ci boroomam subhanahu wa taala yemale nag yàlla wërtëgale ko ay dinaar muy ay dollar xaalis ak yàlla bañ koo wërtëgale ba fi moom day doñ suuf ak xaalis bi xàmmeewu leen maanaam lu yàlla dogal da koy neex bu boobaa dog sa digganteeg mbindeef yi ngir jokk sa borom nag loola saayir si di yaa ngi ànd ak nit ñi di sabablu ni ñuy sababloo waaye lépp lu ca amee xam nga ne sa borom la waaye xam ngay du nit ñi baataa li nga amee mu jaare ci sëñ Cheikh maam Cheikh Mbacke mii damay xam ni ñaari junni yii kat maam Cheikh waasita la rek waaye suñu borom moo dogal mu war a jaare ci moom ma ñëwul di ko leb si 100 000 francs fekk mu yor 1 million maam Cheikh gàntu ma ak mu jox ma ci sama xol bii duma ko ci jàppal dara damay xam ni yàlla dogalul 100 000 lii mu bëggoon maam Cheikh jox ma ko faneen la ko nar a jaarle peut-être ndax Sëñ Tuubaa buy wax ni wa taxisillah jalla saaxiban watrukil wara kullahum jaaniban na nga bàyyi nit ñépp teg leen de côté nga def yàlla muy sa àndandoo loola ci xol ci lañ koy def mbokk yi di nga ànd ak nit ñi waaye nit ñi xam nga ni waasita rek lañu waaye borom bi mooy
al muqaddir mooy al muqtadir mooy kii dogal lépp loo xëy am na kon nit ki sëñ bi nee na noonu lay mel kal ardi yurma fawqa kulla xabix wala tura min batniha ila malih bu boobaa nag nee na nit ki bu àggee foofu day mel ni suuf nga xam ni lu ne la ñuy sànni ci kawam mbalit ak sebrit ak dem ginnaaw kër ak sanguwaay ak lépp waaye wala tura duñu gis min batniha ci biir suuf boo ko gasee ila malih lulul rek lu rafet boo gasee rek fekk muy suuf bu boobaa nit ki nag moom suuf si yett waxaa dana ko dëgg alkarimu wala imu nit ku baax ak ku bon ak wal bëru wala aafi ki jaamu yàlla ki koy moy ak watasta diim waaye nee na suuf ni dégg rek loolu mooy bindikat yi waxaa bee yii lu nañu yekk ko tàmbale ko ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani tàmbale ko ci nit ku baax ku ne li ñu ko bind ne yekk ko wax ko ci lu bon génne ko ci diine def ko bi yéefar def ko sindiq weñ wu ci dal faatu waaye mu ni dégg rek seen sët ni dégg rek gis nga ko yettuha al karim wala imu wal baru wala aasi wa tasdadim wa ka sama mu mel ni asamaan rek wa ka xatilil ma vi zilli wa saqi bil istisna nee na boobaa suuf yanki boobu moom day mel ni asamaan rek ñi ne ci suuf asamaan lañu warloog asamaan seen borom sant leen ko buñ ko defulit terewul moom bu keral jotee mu keral leen bu taw jotee mu tawal leen rek ci lu nag mën a fii ay moykat yàllaa fi ne du ma taw fële jaamkat yàlla naa taw déedéet wa man yakun kafaaka fa wa suuf yi Sëñ Tuubaa nee na melokaan yi ma wax yépp nee na kum na ci yow yoway suufi yu gis nga rek aw la fasoo daawi ala al ma'ruf nee na ku melul nii ma wax da nga koy woote waaye nee na doo moom foofu de maam Cheikh bu ñu fi nattee sama classe gi moom kon de ñoom ñi ngi koy jéem a doon lu waaye doonaguñu ko nag ndax nun kat ba léegi dañuy defante bu baax a baax waaye boo waxee kat sa xalifa boobu li ñuy wax dëgg la am na ñoo xam ni kenn du leen bàyyi fokk ñuy téye seen loxo ndax ay baadoolo lañu kenn du leen bàyyi ndax boo leen bàyyee cell ji nga ni cell am na ci ndaw yi yuy jàpp ni ñii ñoo wax dëgg ndax li tax ñii noppi dañoo munta weddi lii kon ñii ñoo xam ci lañ profité ba jot a am ñu bare tax na comme classe googu ci méthode bi nga xam ne moom la ñuy defante ak ñoom ñu ngi leen ci encouragé bu baax a baax ndax njàngale la moo xam ni ànd na ak xam-xam bi nga xam ne moo yelloo ak layal li nga ne waaye jële ko ci alxuraan ak sunna ala kulli halin waaw kon tasawuf bi wala suufiyanke bi nii la war a mel waaye bi mu waxee lii tamit nga xam ni sëriñ bi da koo daal di tatbiix ci taalibe yi nga xam ne ñoo jëkk ñëw ci moom wër ko tàmbaleel ci ki mu tudde woon Abdul Ayman muy sama përëgu ndeyjoor muy Cerno Birahim nga xam ne nitu aqiqa la waaye nitu sariya la nga xam ni moom dong doyoon na misaal ci waajal gi mu ko waajal ba bi tubaab bi ñëwee fekk na ñoom ñëpp ñi mu libéré woon seexal leen bàyyi leen ñu wéyal liggéey bi seex ko ak maam Cerno Birahim dara manquéwul ci li sëriñ bi daa defal boppam ci ku mat a dal ba kenn nga war a mokkal ku war a jàng xam-xam yaa ngi jàng xam-xam dara taxawul ba am na ci tubaab yi ñoo xam ne wax nañ ni bokk na ci échec bi ñuy échec loo mooy bàyyi gi ñu fi bàyyi maam Cerno mais xamuñu woon loolu mbokk yi kon mbokk yi suufi bi bu melee nii day jàppali ci moom mu mën koo def ci moroomam ala ko daal waaye liñ gis léegi moom kilifteefu ñoom amul ci gaa yooyu mbokk yi toppante amul ci gaa yooyu mbokk yi lu ko lal lu ci bare bari mbokk yi ay intérêt waaw kon nit bu melee nii nag day jàpp ni nag
bu ñu baree ci réew nag ñu mën a taxawal tabax am réew sanc ay dëkk bay ay tool bënn ay teen tabax ay juma yóbbu nit ñi Makka ngir ñu xam ko xam la fa ne di jàngalee xam-xam majalis di fere ci lan doomi jullit yi te doo leen fayeeku léegi nun day ay commerçant lañu rek ñu bari ci noonu kër gën jël wala markas ba ñu tabax dañuy fayeeku anoon ak mag ñi bu boobaa waaw mbokk yi ne ragal yàlla ci li ñuy wax kon buñ la jàngalee mënax bi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale weesuwul bi mulasamatil qur'anil karim tilawatan wa tadabburan taqoo di jàng alquran waaye di ko settantal nag waaye wa amalan waaye di jëfe li alquran santaane waaye nag wa tamassuku bi sunnati nabawiyya as-sarifa waaye jàpp nag ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wa adamu ittibaa'il ahwa wa tarkul bid'a ak bañ a topp bid'a yi ak bàyyi ak bañ a topp bànneex loolu lan moo koy dëggal sëñ bi daa wax ni doonaka minni ayyuhal muridu nasi'atan li salikin tufidu in kunta sa'ilan an tasawufi likay ta'udda min sawi ta'arrufi maa ngi lay jox yow taalube bi laay biire gii ndax nga soobu ci ndax mu mën laa jariñ bu fekkee da ngay laaj mbirum tasawuf ngir ñu mën laa boole ci waa tasawuf ñi nga xam ne xam nañu dëgg-dëgg lañu war a xam ndax nee na tasawuf am na ay cosaan am na ay keno ay usul yoo xam ni mën nañ caa wax juróom-ñeent ba ci jëkk mooy awaluha talasumul kitaabi wa sunnatul muxtaari si sawaabi bu jëkk bi mooy taxaw ak alquranul karim ñaareel ba mooy hadis mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa tarkul ahwaa'i wa tarkul bidaa bàyyi lépp luy bànneex ak bidaa kasaaka tabjiilu suyuuxil xusaa'i mooy di màggal sëriñ si nga xam ne dañoo ragal yàlla égal kon sëriñ bu ragalul yàlla sëriñ Tuubaa waxul ñu topp ko mbokk yi te buñ ne suyuux rek képp ku ñu woowee sëriñ ca nga bokk ru'yatu i'saarin li kulli xalqin idaamatul wirdi li wajhil haqqi wa tarku ta'wiilin wa ruxsatin ma'a asimatin ala lafi qad shara'a di pardonné julit yi nit ñi sax la wax képp kuy nit nga di ko doon ngànt xam ni day juum day fàtte nit day wopp day wér day am lu ko naqari nga mën a muñ am tasaamox waaye rek li yàlla santaane moom waxul ni sax waxul sax maanaam pour nga jëf ko waaye da koo jëlale waaye nga sax nag jël ci loo xam ni lii ak coobarew la nga saxal ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa ta'ala mooy idaamatul wirdi li wajhil haqq bàyyi taawil yi ngay def ngir bëgg a am cëslaay lu la génn ci genn jaamu yàlla wala lu la génn ci lu tax nga mën a topp sa bànneex wala bidaa nga dogu nag am ak way ci li sariya santaane nga yam ca te bañ koo génn bu mel ni Cheikh Amadou Bamba bi muy jàngale tasawuf dafa jëkka wax ak ki nga xam ni moom moo ko bëgg doon moo xamal ko ni ko yow nii nga war a mel boo lu melul doonoo ko daal lay wax tasawuf moom mooy lan waaye ay marjaam yépp da ko delloowaat ci al aqtaab mooy xutbu yi nga xam ni jaar nañ ci yoon wi nga xam ni ñoom ñoo ko jëkka jaar ci yoon wi mu am ñum ci tudd Cheikh Abdou Khadir Jilani Abu Hasan Saasali ak imam Xasali ak Cheikh Ahmad Tijaani ñeneen ñi mu junj leen mu indi seen wax kenn ku ci nekk sa position waaye ñoom ñépp ñoo bokk lu ñu wax mbokk yi waaw léegi maa ngi yor ay vidéo yoo xam ni ñi ko def ñi ngi ko tuddee baasu ani tasawuf benn télévision bu siiw la mi ngi ko def ci réewu Afrique yu bare bari la dem waaye nag gisuma ci Sénégal réew moom dem jël fa
ki ñañ fay tudd ay tariqa muy surtout réew yu bare bari Maroc réew yu bari dem na fa waaye da nga gis ci biir firqa yooyu nga xam ne ñoom la jël tuddi leen ay mutasawwifuuna am na ci boo xam ni wax nañ ni ki ko sos majjoos la waaw loo xam ne am majjoos moo ko sos mbokk yi bu maandu amoon yow booy jël ahlu tasawuf est-ce que yow di nga ko ca boole est-ce que di nga ko ca boole loolu mooy wane ni kon ñi nga xam ne ñoom ñooy bind tamit di nga ñi tasawuf lépp loo xam ni nit def na ko te muy lu bon loo xam ni ka ko def mën nañu ko askanale ci njabootug waa tasawuf rek dañuy wax ni lii atte la boo xam ni walaabal nañu tasawuf te kooko doon ak borom xam-xam fa ñoom borom xam-xam bu réeréy boo xam ni fa la xam-xam yam waaw bi ma gisee kenn ci ñoom nga xam ne ñu ni firqa bii kat ab majjoos moom moo ko sos ñu boole leen ci ahlu tasawuf ci laa ni kon Sénégal ba ma gisal muy def conférence ci année 90 yi kat ni julit lay waxal waaye waxul ak ñi bokk ci tarixa yi di waxtaan ci Sénégal ba noppi nga ni julit yi ngay waxal waaye ku bokk ci tarixa bokkoo ci ndax ñooñu ay majjoos ñoo sos seen tarixa yi nekk Sénégal xanaa fii ci Sénégal sax am na ku fi sos ab tarixa koo xam ne xam nga ko boo demee jóge fii dem Touba ni fii lañ ko denc nga nekk nag alim bu mag jiite mbooloo mu mag bokk ci alfala di wax lu toll noonu mbokk yi waaw maanaam Sénégal yàllaa fi def jàmm jooju nag yàlla na sax waaye billahi am na lu ñu bind loo xam ne bis bu ñu ko waxee ci télé yi direct ak ci rajo yi direct ni diw moo ko wax muy dund ci kaw suuf boo lu bon mën naa am mbokk yi nañu day talu bu ñëwatee njàngaleem sëriñ bi nag moom nee na tasawuf daal jamono ji nga xam ni ci la nekk di ko bind nee na ñu bari dañu koo réere dañoo réere xam-xamu tasawuf boo tax ñu négligé ko mooy xultu fa jiilu sa samaani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalo nee na réere nañ ko ndax yoon la woo xam ni nit ki mën na cee jaar ba am ngërëmul yàlla waaye nag ndaxam ñoom sooy nañu ba ñàkk a xam gu ñàkk a xam yoon wi nga xam ni yoon lu jaam mën a jaar ñenn ñi dañ ko réere ndax lan xamuñu ni lu waay di fàggu ngir bëgg ca am ngërëmul yàlla nee na moom moo ci gën ci bis ba nga xam ni la borom bi dekkal ñëpp tiitaange bi teew ci kanam ñëpp nee na bu boobaa di nga xam ni jaar ci yoon wi bokk na ci yoon yi gën muy isjailo bi kaw ni i sabila li hadratillahi fa xaaboo jiila wajailo bi kaw ni i xayra duxar yow ma taxaabu ni sa xawla xadar wajailo réeri nañu bi kaw ni ci nekk gum nekk moom tasawuf xayra oloom ngën ji xam-xam yuf nil fa ta umru fiha moom jar na moos waa ji jeexal ci ak dundam yëpp ngir xam tasawuf ba man koo dund ba man koo appliquer gis nga mbokk yi mu ni wajailoo bi xawsi istiqaama wa manahi alfata min almalama nee na ñi noonu tasawuf daal bokk na ci nee na réere nañu li ñuy wax istiqaama nee na mi ngi ci tasawuf nee na moom mooy borom istiqaama tasawuf nee na moom mooy istiqaama nee na mooy dox diggante waa ji ak lépp luy tax ñu yedd ko waaw mbokk yi nag baat bii ngay ñaan sa borom fukki yoon ak juróom-ñaar ihdina siraatal mustaqima bés bu ne man nga ko tudd sax sa mbooloo waaye est-ce que yow yaa ngi ci istiqaama est-ce que yaa ngi ci mbokk mi waaye sëñ Tuubaa nee na kat wa ba'duhum lil iqdi ghayru murtadi bi i wa kawnu xalbihi samaradi nee na gaa yi ŋàññi tasawuf kat ñenn ci ñoom ngir ak soxar la nee na coxar goo xam ni sax kenn gërëmu ko wax dëgg yàlla ak it lan nee na boroom xol bu feebar nag la nee na ko xol ba daa feebar xol bu feebar nag moom bu ko nitu yàlla waxee mooy xol boo xam ni kiñaan a nga ca waaw xol boo xam ni al buxdu mooy mbañee la nga ca
xol boo xam ni li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa moroom julit moom te alayhi salaam noonu nag kenn ci yéen du gëm mukk fekk lam bëggal boppam bëggalu ko moroomam gis nga ko kon mbokk yi nañ xool suñu bopp wa ba'duhum yanmihi li ta'ammuqi fi diini wal ifraati wa taalluqi nee na gaa yi ngàññi tasawuf ñenn ci ñoom kat nee na ñooy tasawuf moom ak xóotal la ci diine ndax yàlla tegul kenn nangam lu mënul mbokk yi nee na daal wax dëgg yàlla mbir yi demewul noonu ndax wa ba'duhum yazummu lil kasali nee na tàyyeel dong moo leen jàpp nee na ñenn ci ñoom ñi ngi koy ŋàññ ngir tàyyeel wow bu sawatil wa kasrul malali ak bëgg bànneexu àdduna bii bëgg a dund jox bakkan bi li mu laaj ak bari yokkat xelal mbir mën naa baax nga bëgg ko tàmbali ko te doo ca mën a wéy waaw mbir mën naa baax sa bakkan attunu ko nga ni lii ëpp na bokk ci kon wa ba'duhum yaqulu haatha xuluwun fi diine xaysu taraa'u sa'u ñenn yi naa lii ak ëppal la ci diine déedéet nee na moom mi koy wax nee na njuumtee ko gaar rek nee na moom moo xamul dara rek wa ba'duhum yasummu an nukra ka anna fi udnayhi min waqra ñenn ñi dañoo bañ tasawuf bañ waa tasawuf ba nee na bu ñu sañ sax duñ ko dégg sax seen nopp bi bu ñu sañ sax duñ dégg lu jëm ci tasawuf du leen xeeñ duñ ko gis lii bi ko sëriñ bi bind dafa mel ni tey jii la mbokk yi ndax gis naa ñoo xam ni bañ lañu waa tasawuf mbañal goo xam ni mënuñu ko nëbb ba bu ñu waxee rek nga xam ni ñii wax dëgg yàlla dañoo bañ waa tasawuf rek luñ leen xamal ci lu baax duñu ko tudd waaye luñ leen xamal ci lu safaan dinañ ko tudd buñ leen ñàkk tudd lañ leen di tudd dañ leen di tuutal sewal leen duñ ñu nangu accepté dara ci kaw wax ni ñii baax leen nañ dara seen lépp bidaa la waaw bu ñu demee nag ba mbokk yi ñoom ñuy bind ci seen jaami yu mag yi université yu mag yi di daganal nun ñu tuur suñu deret nun ah suñu état yii war nañoo bàyyi xel bu baax mbokk yi lu mel noonu waaw demal ci internet bi école tijji nga dem ci yenn ministères yi yore wàllu njàngale mi ci seen réew yooyu waaw nga xool mbokk yi bu ñu demee ba ay jullit nag wax ni seen morom jullit yi nga xam ne ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi dem Màkka ñi ngi génn asaka ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax ñenn ñi joxe seen bakkan ci lislaam ba jóge fi seen sët nekk fi di continuer ñoom it la ñu man donte am na rax ñooñee nga bëgg a daganal seen der ni tuur ko dagan na ah loolu li kum tiitalu nit da nga wuteeg man rek kon mbokk yi xam naa waxtu yi daa mel ni day bëgg jot day yem foofu rek waaye daal in jailu tarshiduhu lil xalqi wa fadluhu lësi bada bil aqi fala yuwaari shamsa kawnu sil ama laysa bu missirin bi a fawqa sama ah ndem dañoo réere ni tasawuf moom luy jubal nit ki la subhanahu wa ta'ala jubal ko ci sunu borom subhanahu wa ta'ala nee na nag ñi leen di xas ak ñi leen di ŋàññi ginnaaw mun leen a tere wax ak mun leen tere ŋàññi leen yéen jëf leen rek waaye li mu leen di xam la Sëñ Tuubaa nee na mooy Sëñ Tuubaa nee na daal waa ji ay bëtam wànneen dafa bémpéen du gis jant bi fenk ni dàng ne ci kaw mu ni jant bi fenkul asamaan si amul jant amul tey bu boobaa ndeysaan dañ la ñépp dañu xam ni daa dof ku fi jaar xool ko boo midi jot na waa ji ni jant bi fenkul tey fi jant nekkul ñépp dañu xam ni kii daa dof rek wala tuqati dara zulmata ramat fi ayni asha daw al layli badra yad gis nga ko wala léebu mi ngi noonu wasaatal miidaani laa yuxfa iba an namlatin sulukan fi a kalla wala yudallisul mutahara waaw
xawlu sawi danasin ma taxar mbokk yi kon yàlla defal tawfiq defal leen ko te di bàyyiloo xel bu baax a baax seytaane moom mi ngi xam rek mi ngi def liggéeyam bu baax dina fexe ba man mii mën na maa juum ba am kilifa goo xam ni dañ ni ci wahabi la bokk doon nit ku sell ma tooñ ko mën na maa dal mën naa dal tamit benn wahabi ba te ñoom ci lañ dëkk nag wax dëgg yàlla kii nit ku sell koo xam ne ab suufiyanke la mu tooñ ko koo xam ne fekk toog moom jamono sax ci suñ biir nit mën naa am maanaam liggéey bi ñu def nii ñu def ko te mucc ci ëllëg ci diggante tooñ yi nga xam ni làmmiñ dana ko yóbbe borom ëllëg nan ko bàyyi xel bu baax léeg-léeg nga dégg ci débat yoo xam ni nit ñu naafeq ñoo xam ni yàq rek moo leen tax a jóg nekk ci groupe yi di yàq rek li nga yaakaar ni boo ko defee ba dominer nit ñi ba kontaan te wallahi asim boo ko nattal gis ko ci bàkkaar mbokk yi di nga daw bàyyi ko ëllëg ndax yaa ngi tooñ ay millions yi nit yoo xam ne ña nga nekk di jaamu yàlla nga génn leen ci diine te fekk da ngay kàcc rek wax dëgg yàlla mbokk yi nañ ragal yàlla nañ wax ngir yàlla wala nu noppi ngir yàlla subhanahu wa taala kon nu ngi leen di jégglu danoo duggul booba ak léegi ci mbooloom rek ñu nañ dugg indi yenn bayit yi rek waxtaan ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.